C'est que Bambey toog nañ ñeenti at yoo xam ne aucune activité sportive amul fii au moment où le premier ministre tous les membres du gouvernement demoon nañ Kaffrine di lancer l'ouverture des phases nationales di magnifier loolu duñ ko bañ mais aussi dañuy bëgg ñu traiter Bambey aussi comme ni ñu koy ñuy traiter yeneen zones yi parce que Bambey mérite plus que ça mënuñu toog 4 ans d'affilée sans aucune activité sportive waxuñu waxu nawetaan rek mais toute activité sportive dafa nekk au paralysie fi mu nekk nii dara doxul actuellement donc ñi ngi woo les autorités étatiques au plus haut sommet nous interpellons directement son excellence monsieur le président Macky Sall lii nañ si jóg mu gaaw jóge fii avant Yankhoba Diattara il y avait Matar Ba saa bu ñu waxee ñu joxewoon ay date jusque là amul benn date boo xam ne mës nañ ko respecté amul benn date boo xam ne nii promettre nañ ko ñu ñëw date boobu respecté wu après Yankhoba Diattara bi mu ñëwee Yankhoba Diattara sax waxu si benn mot waxu si benn yoon si stade Bambey léegi ñun nag dañoo toog benn instant ñu ne on a droit de se poser des questions yi ñuy posé wu lan la yan question la ñuy posé wu lan la Bambey def loo xam ne ni autorité étatique yi dañuy soofantal est-ce que Bambey mérité wul actuellement tey nekk au plus haut sommet sur le plan sportif lan la Mbacké ëppalee Bambey lan la Diourbel ëppalee Bambey c'est pas pour faire benn comparaison Mbacké dañu yëngu ñu defaral leen Diourbel récemment dañu yëngu ñu defaral leen et même président ODCAV bu Diourbel osé na toog ne quoi qu'il en soit nawetaan dina am à Diourbel mais ñun tey jii est-ce que mën nañu wax loolu fan lañ koy defee pourquoi ça pourquoi benn cette 2 poids 2 mesures boobu lu tax mu am pourquoi cette discrimination léegi nag loolu dañu bëgg mu jeex boo leen xoolee fii ngeen xam ne fii li fi des y a qu'une seule volonté qui manque mooy volonté wu eggale ko amul leneen lu fi des 4 ans il faut juste rappeler que c'est pas une construction du construction réfection la parce que il faut ñu préciser loolu réfection la lii ñu fi fekk nii yëpp daanaka pratiquement am na loo xam ne lu bëri fekkoon nañ ko fi dañu ñëw pour defaraat mur bi defaraat tribune bi jéem ñu defaral pelouse ak éclairage bi donc de construction réfection la pourquoi réfection mën a durer autant d'années pourquoi mais leen rek la j'ai la réponse moi xam nga lan moo ko waral c'est parce que jeunesse Bambey ñoo passive et il est temps nag ñun ñu taxaw dëggal suñu bopp wane suñu bopp ñu xam ne ñun ak ñeneen ñu benn lañu si biir lool dañu bëgg même bu fekkee ne dañu bëgg passivité boobu jeex nous voulons dañu bëgg légaliste jusqu'au bout maanaam fépp xaw xam ne war nañ fa mën a jaar pour am suñu stade mu pare dinañ fa jaar boo dee xool tey jii ñan ñoo si gën a souffrir fi mu nekk nii regardez BFC match yi muy recevoir yëpp da koy recevoir à l'extérieur et pourtant malgré loolu ñefe na ba dem en national 1 regardez BFC en dame seeni match yëpp ñu ngi koy recevoir à l'extérieur et mieux encore am nañ ay joueurs yu nekk ci BFC boobu ñu ngi dem ci équipe nationale yi ñu leen di convoquer kon le football de Bambey n'est pas en bas dañ ko war a fexe ba nga xam ne dinañ ko gën a yëkkati ñooñu ñëpp accéder nañ à des niveaux supérieurs mais stade Bambey bi fi mu nekkoon depuis 4 ans foofu la yem léegi na lii benn étape la ci combat bi ñuy mëne y a des stratégies yoo xam ne duñ ko dérouler fii comme ni mu ko waxee dès demain on va se réunir dinañ dajaloo def une réunion d'évaluation déjà pour mën a projeter aussi yeneen étape de la lutte lii nag dañ ko def c'est le début du commencement nous donnons un ultimatum maximum 2 mois parce que lii fi des du dara nañu fexe suñu stade bu pare s'ils ont la volonté pour stade bi pare lii ça peut se faire en 1 mois bi Mbacké yëngoo dañoo ñëw tafee ñu ñuy indi affaire bi man nag damay interpeller directement ndax travaux yi si état bi la tagee wala si entrepreneur bi la tagee parce qu'on voit que entrepreneur bi je vais le citer Mbaye Faye moom moo yor les travaux de Mbacké moom moo yor travaux yi te boo dee xool travaux yi ñoom ñoo déroulé ndoo léegi pourquoi ñoom ñu pare ñun parewuñu dañuy interpeller directement Mbaye Faye bu fekkee ne si entrepreneur bi Mbaye Faye la qu'on édifie la jeunesse bu fekkee ne c'est au niveau de l'État ñu édifier ñu aussi mais ñun dañu bëgg a xam lu leer ci stade bi loolu rek lañu bëgg léegi lii nag mooy première étape bi après lii dañuy dem ci vitesse supérieure bi il peut s'attendre à tout mais de façon pacifique et légale lañ koy defee que ça soit clair pacifique et légal parce que am na loo xam ne Bambey kenn xamuñu ci yenn yi duñu nangu nag kenn diñu xam ci yenn yi dinañ xeex ba am li nga xam ne moom la ñu war a am
encore une fois ñi ngi remercier toute la population sportive de Bambey am na ñoo xam ne tey amoon nañu yéen a teew ci marche bi mais malheureusement pour des ay empêchement moo tax ñëwuñu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw teewal nañu ñëpp ensemble bu ñu booloo lu ñu bëgg dinañ ko am incha allah tey jii boo xoolee toute ASC bi nga xam ne nekk na fi def na li ñuy wax c'est réaffiliation et affiliation donc ASC yi lépp lu ñu war a def ñoom def nañ ko ñii réaffilié wu ñii affilié wu nañ pour au moins ñi exister administrativement mais tey ñooñu joxe nañ seen i xaalis nawetaan amul et pire bi si gën a doy waar mooy joueur yëpp amul benn joueur ASC Bambey boo xam ne joueur ya ma yoroon mi ngi ak man amul joueur yëpp démissionné nañ dem feneen te loolu xam nga lan lay indi buñ demee ba nga xam ne stade bi pare na ASC yëpp dinañ am problème pour récupérer jaar seen i joueurs parce que joueurs yooyu ñu fi jëlee dañ leen di jox xaalis équiper leen jox leen lépp est-ce que ASC yi nekk Bambey ñoom dinañ leen accompagner pour ñu mën récupérer waat seen i joueurs c'est une grande question moo tax ñun nous sommes perdants sur toute la ligne loolu nag lañ bëgg a xeex mu jeex.